la def. waaw suñ Moussa si mu baax mu mag ma danaa wax ne wakaan xaqante suñ tubaab ko bind. waaw waaye bokk naa ci ñi ko siiwal. waaw ma wakaan xaqante daa bari lu ko daan jàng lool bari na ñu ko mokkal ñoo xam ne. déglu ko rek lañ ko mokkal lañ ko mokkale. man amus bi daay min may li xëy ri laa ci moom ci déglu ko ci Moussa si laa ko mokkale. waaw amus bi daay min may li laa bari na xëy yu bari yoo xam ne ci yim daan jàng noonu la. waaye nag Sëñ Tuubaa moom xam naa moo lay dimbalil boppam daal. mbir yooyu mu ñamal la mel ni loo ci boole. xam nga dama ne la doo ci dara dama ne la doo ngay fi ne. waaw maanaam fi ne faaw rek ci ay nit la koy jaar rek. la koy jaare loolu tax mu mat a sant bu jërëjëf baax a baax jërëjëf Mbacke xam nga fii Adama joxaane mi mosu ñu xam si. waaw. fii nii xasida gi tàmbale anta nabi naa faqat. waaw waaw xam naa ahmaduna abdul ilahi mufradi. mufradi waaw naziru fi abadi naziru fi xalqi yi. waaw. lam yaridi. waaw. waaw mooy am anta nabi naa faqat. fii foo ko dégg sa xel dana dem ci joxaane. waaw ndax moom la daan ibbee. waaw di ko ubbee moo Chaabaan masa si mahwiya bii mu tawee shahidati dunya bi kaw nii salima min durriha wala akunu zalim. yow fi mu ne ku la gis gan xasida la xelat di ko ci. Nooru Daarayni. Nooru Daarayni. Nooru Daarayni. ñaari kër yi. fu ma ceeb Nooru man. man ñaari laa. loolu ab soññe da nga doon nëbbu waaye xam nga ne ab soññe. waaye Baye Ndiaye ak sama ëllu Badri noo ko jàngee nii bii tamit lii. yéen nag am na lu wàcc fii de ci di cancel bol yëpp. di cancel bol yëpp ëllu Badri kenn mu dëggeen dëgg. waaw dama xam ne man nga jël ko neex comme yéen ñoom ñi ñoo woote. waaw ñoom lii lañ bëgg ku leen ko jàngal. waaw papa nun nag amul loolu lañ bëgg kay def nañ ko ngir loolu lañ bëgg. soo yàlla maa lu Badri nag daa yéeme.